auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb borom tuuba asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen youtube alxaaji tv fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu del siwaat ak yéen ci ndénkaani sëriñ tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu selli te fees dell ay leer ak njariñ nu di ko toxale ci téere yi sëriñ alxaaji mbàkke yi xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barkeb borom Tuuba mbokk yi nu ngi ci téere bii di addiyaafatu samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaani sëriñ Tuuba ay njàngaleem xaajub juróomeel nu fas yéene di ci ndénkaanu fanweer ci téere bi bismillah bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu sëriñ Basiiru way juru Cheikh Mamadul Muntaqa mii fi nekk tey yàlla na fi yàgg lool te ànd ku wér sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa toog ay fan kenn xamul ci moom dara moom sëriñ Basiiru mas naa toog ay fan kenn xamul ci moom dara sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaralahu woo sëriñ Muhammadul Mustafa ne ko ana sa mbokk ma mu ne ko moom day lu mat ñetti fan a ngi nii xamuñ ci moom dara sëriñ bi woo Cheikh Muhammadul Mustafa ne ko ana sa mbokk ma Muhammadul Basiir mu ne ko moom de lu mat ñetti fan a ngi nii xamuñu ci moom dara ba dañoo jaaxle sëriñ bi ne ko yow laa ko liggéeyloo na daldi dellusi mu ne ko kon Mbàkke nga dimbali ñu ci sëriñ bi wax Cheikh Amadou Moustapha ne ko kon de yow laa ko liggéeyloo na daldi dellusi mu ne ko kon Mbàkke daal ñu ciy dimbali maanaam nga daal ñu ciy dimbali mu mën a dellusi sëriñ bi ne ko kon baax na sëriñ bi ne ko baax na wéy di waxtaan sëriñ bi wéy di waxtaan ak ñoom sëriñ bi wéy di waxtaan ak moom ca loola moom Cheikh Moustapha ba mu yàgg mu ne ko Mouhamadul Moustapha ma laaj ko sama boroom sëriñ bi wax Cheikh Moustapha ne ko ma laaj ko sama boroom ma laaj sama boroom Basiiru fu mu ne ma laaj sama boroom Basiiru fu mu nekk dem dellusi sëriñ bi dem dellusi diir bu gàtt ne ko saa boroom nee na ma nga fa Cheikh Sidiya daa di ne ko sëriñ bi daa di ko ne ana ku gën di ab xaritam ci fere yi ana kan moo gën a nekk ab xaritam ci fere yi maanaam mag ñi mu ne ko sëriñ Xabibu Ñang xaritam la lool sëriñ bi ne ko wool ma ko bi mu agsee sëriñ bi bind bataaxal bu jëm ci Cheikh Sidiya jox ko sëriñ Xabibu Ñang nee na ba mu àggee sëriñ Abibu nee na ba mu àggee fekk naa ko muy tërallu ca xaymay Cheikh Sidiya fekk na Cheikh Basiiru Mbàkke di tërallu maanaam di jàng ca xaymay Cheikh Sidiya ba mu ko joxee bataaxal ba mu jàng ko da koo yëy ba mu mokk mu naan ndox ma jàllale ko da koo yëy ba mu mokk mu naan ndox jàllale ko sëñ laaj Mbàkke ndénkaan yi wér na cey bokk yi am na ndénkaan yu dikk di wax ci Cheikh Amadou Bachir nga xam ne ku bari woon xam-xam la te xam-xam bi yépp sëriñ bi moo ko def ci moom Cheikh Amadou Bachir Mbàkke ibnu Cheikh Xadim ku taqoo woon ak sëriñ bi la manees naa wax ne li mu taqook sëriñ bi néew na sax ku ko taqook sëriñ bi ci ak njabootam ndax diir bi sëriñ bi nekk njaarim yépp dafa nekk ak moom Cheikh Amadou Mouhamadul Basiir yàlla na suñu borom sànni ci dégg ak topp te taas ci barkeem di ñaan baax Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér